représenter leeru salaatul fatihi si ruuxu taalibe Mawlaa Cheikh yi maanaam Baye Niass mën na représenter leeru salaatul fatihi si ruuxu taalibe Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane moo tax ñu jox ko mu nekk borom faydu Tidiane moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye ba muy dox mission am yàlla si boppam moo ko convoqué moom Baye Niass ne ko am nga ndigalu dem jàngale ma si monde shahada waaw sol ko leeru laa ilaha illallah ba mu fees dell ne ko nag demal jàngale ma loolu moo waral Baye Niass ñëw si monde shahada di jàngale borom bi ndigalu borom bi direct la waaw Mawlaay Cheikh def si moom salaatul fatiha ba mu fees dell Baye Niass ñëw dëkkam di Medina Baye Baye Niass daf ko tarbiya si salaatul fatiha suuf sa la tarbiya si salaatul fatiha ba mu màndi leer ak salaatul fatiha mu doog fa dëkk woo ruuxu taalibe di leen tarbiya la njëkk muy tarbiya seen jëm moom Baye Niass kon kii lenn rek la si dimension Baye